bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba am na ñaar ñu masa toog di waxtaan kenn ka wax morom ma ne ko man xamuma di jébbalu ci koo xam ne boo ko gisee du la xam Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu fëgg foofee ne leen kuy jébbalu kay da ngay jébbalu ngir yàlla rekk tàllal leen ñu tàggoo ñu tàllal mu ne leen tàggoo sax koy tàggool daa di tëfli war nañoo xam ne kenn jëlul boppam di ko jox nit ndax nit daa xamul mënul koo xam ne xamul mënul nag boo koy jox sa bopp dangay nax sa bopp fattaqullaha wa atiuni booy jébbalu dangay jox sa bopp yàlla subhanahu wa taala te jaare ko ci koy roy te mooy wasila yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom dañuy jox seen bopp yàlla te duñu jaare ci kenn aslim xaala aslamtu lillahi bu dee kudul ñoom day jaare ci ñoom yonent yi alayhimu salaam moo tax sëriñ bi di wax naan aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuurilladi xaana aw yaati kaman qaduma su ko defee ñun ñii bu ñuy jébbalu dañuy jox sunu bopp yàlla subhanahu wa taala te koy jaare ci sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu sëriñ bi nag xaada lahu llaahu maxtaara lahu képp ku jox sa bopp yàlla subhanahu wa taala te jaare ko ci moom mënta weesu di la digal ak di la tere ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama noonu la àndoon nekk saxaaba yi alayhimu ridwaan ci jëf gi ngay jëf ay ndigalam ci ngay amee li nga bëgg ci sunu borom ci bàyyi li mu lay tere ci ngay mucce ci lépp loo ragal su ko defee ñu xam bu wér itam ne sunu borom mooy ki nga xam ne ci moom la ndigal yépp di jóge inul hukmu illa lillahi amara alla taabudu illa iyaahu te sunu borom li muy digle ñépp ñoo ci yam waaye jamono bu ne day am ñu koy gën a jege inna rahmatallahi qaribum min al muhsinin ñooñee nag la ñuy war di jaare saa su ne ndax ñu mën a am li ñu bëgg ci sunu borom loolu itam sunu borom moo ko digle wattabi'a sabila man anaaba ilayya yàlla na nu sunu borom doole dimbali ci barke borom Tuuba qaada lahu llaahu